A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajmahin wa man tabi'ahum bi imanin wa islamin wa ihsanin ila yawmiddin. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi nga xam ne ñooy topp ci chaîne bii di Darou Rahmane TV, ñoo ngi nuyu mbokk yëpp te di leen siyaare bu baax a baax, ñaan yàlla suñu borom mu defal ñu tawfeex ak xéewal ba nawet bi nga xam ne moom lañ jublu si yàlla suñu borom def ci xéewal yu bëree bëri, nekk naataange ak xéewal. ñu bëgg a fas yéene waxtaane nag wala ma tuddee ko jàngat taxaw seetlu ci dundu kenn ci ñu baax ñi. ñu bëgg a ànd ak yéen tey ci Sëriñ Abdul Ahad. ñii nag waxtaanee seen dund lu am solo la, te dañuy wax ne ku taarixal wala ku waxtaane nit ku baax mel nga ne ku ko dundalaat. kon loolu dañuy wax it ne waxtaane nit ñu baax ñi day wàcce yërmaane yàlla. loolu mu nekk lu am solo loo xam ne war nañu fu ñu toll di leen waxtaane ñu mel nii. waaye it war na ci ñu nit, te dama koy baamu jamono ju jot te di ko wax lu bëree bëri, mooy ñu baax ñi nga xam ne ñoom lañu am, ñoom lañu yàlla xéewale, muy xéewalu yàlla ci ñun. mooy boo xoolee école madrasa Cheikhul Khadim, ñi fa génne, ñi ci génne ci ay nit yàlla nga xam ne ay façon yu wuute lañ. xam nga koo ci waxtaane rek fi mu ne dañuy jàpp ni sax kooka da ngay farfarlu ak moom ak yu mel noonu. fekk koo ci doon waxtaane, bu ñuy waxtaane keneen ka da nga yaakaar ni kii rek mooy ki mat a waxtaane. boo doon waxtaane keneen nga yaakaar ni kii rek mooy ki mat a waxtaane. loolu li koy waral mooy ñoom ñëpp dañoo nuroo nekk benn, ndax ñoom ñoo bokk école bu ñu génne, ñoo bokk ku leen jàngal, ñoo bokk ku leen jar. ñoom ñëpp benn école bi lañ génn, mooy al murit. ñoom ñëpp Sëriñ Tuubaa leen yar. Sëriñ Tuubaa nag dafa bëggoon nim yoon ñu bëgg a jaarale ay muritam, mu fexe ba yar ci ñim àndaloon, yar leen ci, tàggal leen ci. noonu la ndax ñett yi rek la tegoon, mooy benn muy lim bind wala lim jëf wala ñim yar. ñett ñi ñëpp day misaal yoonu Sëriñ Tuubaa ak yoonu bëggoon ko fa jaar. li mel nii nag li may wax toujours ne dañ leen di war di waxtaan it bu caagee ne dañuy toog nii rek wax seeni jaar-jaar, fii la gën a àdduna nangam jug dem. fi mu ne lu bëree bëri ci jamono jii dañ leen di waxtaan nii rek, waaye waxtaan wi bu ñu waxtaanee Sëriñ Tuubaa wala ñu waxtaanee lenn ci nit ñu baax ñi nga xam ne ñoom ñoo ko waroon yar leen, dañ leen tudd nii rek. bu ñu wax ñoom lañuy tudd, bu ñu waat ñoom lañuy tudd. ñaari baat yu ñu wax dañ leen tudd, waaye boo ko xoolee ci suñu jëf duñ leen gis. muy jafe-jafe bu rëy nag. boo xoolee ci suñu jëf wala nga xool ci suñu doxalin, bu ñu dénkoon dara ni ñuy jiitee wala dëkk bi ni mu bindoo, duñ gis li sëriñ bi jàngale, wala duñ gis liñ doon waxtaane ci mag ñooñu ñu pratiqué ko, duñ ko gis. loolu nag muy jafe-jafe boo xam ne maanaam jafe-jafe nit ku ñuul la. maanaam day wax nii rek di tuddoo nit nii rek nangam waaye boo duñ leen roy, dañ leen tuddoo waaye duñ leen roy. ñu war a dellu si nag jiim leen a seen dund gi ñuy waxtaane di ci sonn, ñu war koo jim a fexee roy. ndax wax ko nii rek muy jàll di dem, muy jàll ci nopp yi dem, amul njariñ. buñ leen waxtaane ni ñoo bëgg ñu leen roy ci suñu lépp. ndax surtout ci jamono ji nga xam ne dañoo am jafe-jafe ci njiiti réew yi àdduna bi yëpp am nañ ay jafe-jafe. am nañ jafe-jafe yóbbu nit ñi ca kanam, am nañ jafe-jafe nit ñi mucc. toujours jamono ju ne yaa ngi dégg ay xeetu jiitin wu salte woo xam ne ñëpp ñaawal, àdduna bi yëpp ñaawal nañ ko. ñu am nag jafe-jafe njiit yu dëngal, njiit yu jubal, ak ñu leen mën a wax dëgg. Cheikh Abdou Lahad nag bu jàngatee ak tundam da nga xam ne yëpp da cee setoon. kon jafe-jafe boobu am nañ ko ci àdduna muy crise ci côté yëpp
crise ci économie crise ci wàllu jikko crise ci wàllu éducation maanaam yëpp am nañ jafe-jafe boobu ci réew mi te li ko waral mooy ni ñu war a roy ak ni ñu war a jàngal gone yi jàngal luñ leen gone yi xam nga damay wax toujours ne ñii ñu mel ne sëñ Abdul Ahad ak ñi sëñ Tuubaa yoroon ñëpp dañ leen waroon di jàngale ci école yi dama laa jël leen biir murid gi rek waaye Sénégal gi dañ leen waroon di jàngale ndax xale bi nga xam ne da nga koy yóbbu ci école bi ñu koy jàngal koo xam ne ay tur yoo xam ne boo ko woon ba mu ñëw nga ne ko ndax bëgg ngaa mel nit ki dana la déedéet ba noppi nga koy jàngal déedéet maam nit ki boo koy jàngal da nga koy jàngal koo xam ne boo ne ko ndax bëgg ngaa mel nit ki mu ne la waaw ñii dañ leen waroon di jàngale ci réew mi buñ bëggee am mucc njiit yu jubal ndax damay joxe exemple rek jamono ji nga xam ne yaa ngi koy dégg ci réew mi da ngay dégg ci réew mi ñu tudd ay rawale alal ay tubaab bi sàcc ay scandale yuy dégg ci côté yëpp ci jamono boo xam ni benn feebar dugg na ci réew mi ñu toll ci jamono yi nawet alhamdulilah taw bi commencé ci ay réew yu bëri ci biir réew mi ci ay dëkk yu bëri ci biir réew mi ñu war a xalaat nan la ñuy def ba situation bi ñu nekkoon ci feebar bi crise bi mu indi ci wàllum économie ak yu mel noonu nan la ñuy fexe ba dabaatal ko ci nawet beeg yu mel noonu loolu moo waroon nekk débat bi loolu moo waroon nekk discours yi mais gis nga ñu tudd ay alal yu ñuy rawale ak yu mel noonu ba nga xam ne am nañ jafe-jafe boo ko yëgee ak boo ko yëgee am nañ jafe-jafe loolu nag ñëpp ci am responsabilité kenn génnut te jàpp naa ni li koy réglé mooy ñii nii ñuy waxtaane ñu fexe ba jàngal leen gone gi li tax mu mën a roy nit ki dañuy fexe ba jàngal ko jamono ji muy nekk ndaw alhamdulilah nag gis nañ ni boo xoolee ci seen bii ak feneen furu moom gis nañ ni mag ñi léegi ak nit ñu baax ñi gone yi ñoo leen waxtaane loolu nag bu amee mën nañu am yaakaar waaye gis nañ suñu réew yi moom daanaka yu bëri bàyyiwuñ xel ci gone lu bëree bëri duñ bàyyi xel ñoom li teew rek maam alal ji nañ ko li fi nekk ni nañ ko lekk gone yi nañ leen sax maam duñ leen sax faale duñ xalaat avenir u gone yi duñ xalaat avenir u réew mi avenir u yoon wi ak xeet yu mel noonu man mii fi nekk tey nekk mag fii ma toog tey na ma fi jóge am na ñu ma war a wuutu nan lañ war a mel ndax préparé nañ leen ci jàng ndax préparé nañ leen ci yar ndax préparé nañ leen ci defar leen bañ mën a jiite ndax ñu ngi leen dimbali ndax ñu ngi leen a saytu ndax ñu ngi xam ci lu ñuy nekk suñu yoon nekku ci loolu ñun daal suñu bopp rek maanaam lu fi nekk nii nañ ko lekk lu fi nekk nii maanaam wax yoo xam ne amul benn njariñ jàpp naa ne kon war nañoo dellu si waat ci dunduk ñuy jàngataat ko waaye roy ko jàngal ko gone yi buñ bëggee jëm ci kanam si Abdul Ahad nag bokk ci ñi nga xam ne leen la ci ñooñu man nag ni may faral di waxtaane dina wuuteeg xëy na yeneen yu bëree bëri mooy du ma jaar ci dund gi ak sama ko fan la gane àdduna ak yu mel noonu damay taxaw seetlu rek ci dundam gi ndax loolu ñu bëree bëri waxtaan nañ ko fi ci waxtaan gane àddunaam ak yu mel noonu waaye dañuy xool si Abdul Ahad nim jiitee woon maanaam dafa boole ñaar dafa nekkoon njiit li nga xam ne muy alxaidu al rabbaani day jiite nit ñi ci yàlla nekk alxaid al siyaasi wala al rasid maanaam noo ko tudd rek noo xam ne ci côté dafa boole àdduna ak àllaaxira maam ñaari côté yëpp mu taxaw ci waaye loolu bala ma ci ñëw day xool niñ ko préparé sëriñ bi yoonam bi lépp da ko tënk ci maanaam defar gone yi ndax xam ne ñi ñoo yore ëllëg moo tax mu teel leen waajal sëñ Abdul Ahad bi ñu gënee àdduna rek la sëñ bi wax ni kii dama am yaakaar ci moom waaye sëñ Abdul Ahad tasu maanaam dafa gunge wala dafa dimbali yaakaar ji sëñ bi amoon ci moom ñu yar ko jàngal ko di ko maanaam kenn geddu ko maanaam comme li xew léegi nga xam ne da ngay gedd sa doom wala da ngay wax lu bon sa doom wala da ngay saaga sa doom déedéet dañ ko awale ci yoon wi nga xam ni fa la nit ku baax wala jaar ngir am nañ lu mu bëgg mu doon ko ëllëg sëñ bi teel ko jaar la ci yoon woowu def ci moom ay mbir yu bëri mbiri baatin ak saaxir
mooy yar nañ ko jàngal nañ ko sëriñ bi def ci moom mbiri baatin yu rëy wax ci moom wax yu rëy ñu préparé ko nag moo tax mu teel a xam boppam mooy moom bañ na ko bi jamono Cheikh Mouhamadou Moustapha daan na wax naan man li ñuy tuddee ak waajur ak li ñuy tuddee ab sëriñ bi may am fukki at ak ñeent rek laa ko teel a joxe te séddale ko sëñ Modou Moustapha ak Cheikh Modou Fadal sama ñaari mag yooyu kii ma def la sama waajur kii ma def ko sama sëriñ nga xam ne moom teeloon naa xam maanaam li mu bëgg ak ki mu war a dooni ëllëg mooy Cheikh Abdoul Ahad loolu nag muy lu ñu war a jànge ci gone tey li ëpp ci li ñuy wax ci waxtaan yu mel nii bu ñuy wax li tax ñuy gën a concentré wu ci gone yi ndax gone yi la ñuy waxal ñun gone yi tey ji ak gone yi ñëw ëllëg la ñuy waxal ñoom la ñuy defal lii buñ ci sonné ñoom lañ ci sonnal mooy ñu gën a xam seen bopp gën seen taxawaay ci lépp war a mën a feeñ bu mu ne gone laa rek war maa def lii. ni nga yare sa bopp wala li nga tàmbal sa bopp noonu ngay màggale kon ñoom dañoo teeloon a xam loolu dox ci jëm bokk na ci li nga xam ni moom la Sëñ Abdoul Ahad làmb woon ci ay jikko ba tax lim bëggoon na bi mu nekk ak xilaafaam lim bëggoon a sottal lépp mu sottal ko mooy nekk jàmbaar jub am ngëm gu dëgër ba noppi sawar amul dogu amul takku jàng xam li muy def mën a wax ak nit ñi ba noppi xam jamonoom xam jamonoom maanaam xam waa jamonoom situation waa jamonoom ndax bokk na ci sart boo bëggee defal nit nga xam nit ñi nga jiite yan maam lan mooy seen mentalité maanaam nga xam gu wér. moo tax loolu dinaa ci njëkk a tàmbalee ci mooy jamonoy sëñ Cheikh Mamadou Fadal ak Cheikh Abdoul Ahad xam nga diggante sëñ Fall ak Cheikh Abdoul Ahad damay wax ni lu bëree ba lañ ko war di jàngat foofu dafay am loo fi xam ni du amaat ci yoonu murit mooy sëñ bi mu fi jógee Cheikh Mamadou Moustapha ak Cheikh Mamadou Fadal ku ne xamoon nañ ci ni ñu ko mën a waxee nii ñoo bokk génération juróom benn weer lañu magante ak tuuti ñoom ñaar sëñ bee leen defal lépp moo leen jar tàqawoon ak moom ñoom ñaar nag bi ñu demee sëñ Abdoul Ahad war a ñëw sëñ Abdoul Ahad mi ngi bokk ci maanaam génération bi nga xam ne daanaka ñoom li ñu fekkante sëñ bi bëriwut benn ñi sëriñ bi jàngar yar leen ñoom ñoo leen jàngar ñoo leen yar sëñ Fallu li mu màggee sëñ Abdoul Ahad bëri na lool différence at bi nekk seen diggante bi nekk ñaar diggante xalifa yooyu du amaat ca benn xalifa ndax sëñ Fallu màggee na ko lu mat lu jege fanweeri at maanaam ñaar fukki at ak nangam maanaam daanaka màggee na ko maanaam ci ni ma ko mën a waxee mbir mi di jógee ci borom ñetti fukki at di dikk ci borom juróom fukki at mu nekk benn xeetu taxaddi maanaam ni ma ko mën a tuddee mbir mi nag di jógee ci mag ñi di ñëw ci ndaw yi ci ni ma ko mën a waxee Cheikh Abdoul Ahad ñëw war fee dajeeg nag kuréel yu bëri mooy ñoo xam ni moom ak ñoom ñoo jàngandoo ñoo yarandoo war a ànd ak ñoom war leen a jiite mu war na xuus foo xam ni ak góor-góorlu fexe ba maanaam liggéey bi sëriñ bi liggéeyoon ci ñaareelu étape bi mooy étape bi ànd ak sëriñ bi ak étape bi ci topp ñetteelu étape bi Cheikh Abdoul Ahad ñëw mu war a nekk diggante boo xam ne nag war naa feeñal loo xam ne day gën a feeñal ni sëñ bi li mu bëggoon ci ndaw ñi ak li mu bëggoon ci ñi mu yaroon ñu yerewaat maanaam loolu Cheikh Abdoul Ahad war koo feeñal waaye Cheikh Modou Fadal digganteem ak Cheikh Abdoul Ahad mu doxee ci doxin woo xam ni am na benn boo xam ne sax da ciy bind mooy suñ am sa suñ ku ñuy wax am sa jaxte di sëdu Cheikh Abdoul Ahad bind na ci diggante Sëñ Fallu ak Cheikh Abdoul Ahad war nañ ñoom ñaar ni nuroo maanaam ni nuroo ni ñu doon gouverner daanaka moo ko mën a waxee ñoo nuroo maanaam nu doon jiite ci yu bëri bëri boo xoolee ngëm gi nekkoon ci ñoom bëgg Sëñ Tuubaa gi boo xoolee seen position ci wàllum maanaam politique ak force bi nekkoon ci ñoom gëm nañ sëñ bi
waaye boole koog li ñu war a taxawaay yi ñu war a am ci mbiri adduna yi day fës day feeñ yu bëri bëri yoo xam ni ñoom ñaar nuroo nañ ko. nga gis ne jamono Cheikh Amadou Fadal bi ñu dikkee ba jamono Sëñ Modou Moustapha ñi fi sëñ bi foofu aajowul woon benn yeesal bi ndax ñi fi sëñ bi yaroon ñoo fi des bi mi kon mi ngi fi ba léegi biñ dikkee ba ci jamono Sëñ Fallu mi ngi changé gis nañ ñi yëf yi mi ngi changé am na beneen génération bu judd boo xam ni Touba mi ñu ngi ci commencé gis loo xam ni lu doy waar la ñu fi def yu doy waar waaye gis ngeen Cheikh Amadou Fadal buñ ko mësaan a wax loolu da leen day junj nit ñi ne leen am na kuy ñëw koo xam ne moo leen yar kon moom mi ngi junj Sëñ Abdou Lahad di ko bàyyi xel waaye yëmut ci loolu mooy da ko juróon taf ko ci boppam jamono jooju lépp lu am ci biir Sénégal wala biir yoon wi wala bitim yoon wi sax mu yebal ko mu dem lijjanti ko yebal na ko Côte d'Ivoire ak yeneen dëkk biir Sénégal yoo xam ne ay jafe-jafe dafa amoon mu yebal Sëñ Abdou Lahad loolu li ñu ci jàngate mooy nit ki boo jiitee ñu topp sa ginnaaw da nga leen war a bàyyi xel ndax xam nga ni yow yàgg da nga fi jógee ñii ñoo ñëw Sëñ Abdou Lahad nag mën naa laa wax ni bi mu dikkee moo tax bi mu dikkee ci xilaafa gi diggante ma Sëñ Abdou Lahad suñ Fallu déggoo gi ci nekkoon moom dafa dikk rek continuer moom bi mu dikkee dafa xool fi Sëñ Modou Moustapha yemoon Sëñ Fallu yem fi mu dikk continuer sosaatu maanaam Sëñ Modou Moustapha indi na raay bi tàmbali jumaa ji Sëñ Fallu matal na ko bi mu dikkee dafa continuer sos ab jàngukaay sos ab daaree kaamil am tuuti lu mu yokk jumaa ji maanaam muy dem nga xam ne moom dafa continuer bokk na ci li gën a tax Sëñ Abdou Lahad maanaam réussite ak xilaafaam ba noppi boole woon ñaar mooy nekk mujaddid ak muhaafis Sëñ Abdou Lahad daa boole ñaar yooyu te ñaar yooyu daa jafe ci ku jiite mën koo boole mooy koo xam ni conservateur lay doon mooy day sàmm li fi nekk da koy sàmm ba noppi nag boole ko li mat a yeesal ak li mat a yokk mu yokk maanaam dafa boole ñaar yooyu maanaam ci ni ñu ko mën a waxee ci doxalin adduna yi ngir kiy déglu mën a comprendre mooy nit ku nekk défenseur boole ko nekk attaquant maanaam di défendre di dugal maanaam ñaar yooyu la boole. waxal na ko boppam ci bi muy aaye mbir yu bëri yooyu nga xam ne da koy aaye ci biir Touba da ne képp koo xam ne bàyyiwul lii nii ba jàpp ne war nga koo mën a def ak koo mën a doon di nga xam ne ñun sàmm rek moo ñu fi bàyyi. nga xam ne boole na ko ci ay waxam bokk na ci lépp lu mat a dindi wala lu mat a yokk maanaam mu yokk foofu li fi am mooy parfois nga gis loo xam ne dañ ko war a soppi ci biir Touba wala ci biir dëkk bi. waaye da nga gis ni discours bi buy dikk danaan la fi nangam bàyyi woon nangam ak nangam la fi nangam bàyyi woon kenn mënu su ko dindi fekk la fi nangam bàyyi woon ba mu ko fa bàyyi jamono moo ko laajoon bu jamono laajee loolu soppi ko dañ ko soppi suñ fii jumaa ji nekk ni Sëñ Tuubaa defu ko woon foofu noonu waaye bi Sëñ Modou Moustapha ñëwee Sëñ Tuubaa ñu def ko fee ñu ko def bi mu gisee ni yëfi daa war a soppi ko da koo soppi ak yeneen maanaam jumaa ji soorool bu mag bi boo ko ci woon Sëñ Fall bu ñëwee xam ne lii dañ ko fay war a yokk da ko yokk maanaam xalifa boo xam day boole muhaafis ak mujaddid te lii ñu waxtaan ci dugg Sëñ Abdou Lahad du caaxaan ni ñëpp ko mën a roy kilifa ak diine gi da ko war a mën a roy ki jiite daayira da ko mën a roy ki jiite maanaam ba ci ab directeur bu jiite dara ba ci njiitum réew ak lépp loo mën a jiite ci àdduna rek wala yow jiite woo dara waaye bëgg nga say mbir réussir rek si dund si Abdou Lahad mën nga cee gis sa bopp ba mën ko ci roy kon moo xam mu nekkoon mu xaafis ak mu jaddi te loolu daa jafe di sàmm li mu war a sàmm ba ñag li Sëñ Tuubaa ñagoon defar ko kenn du ko mën a bëtt boole kook ne lépp lu mat a yokk wala lépp lu mat a defar si Abdou Lahad taxaw tam ngir defar loolu noonu te loolu daa am loo xam ne daa am ay jikko yoo xam ne moo ko mayoon loolu noonu te loolu danaa ci dikk bu fekkee xaj na ci bu ñu ko temps mayee mooy Sëñ Abdou Lahad fukki jikko yoo xam ne dafa nekkoon ci moom ci ay màndarga yoo xam ne dañ koo sàkku ci képp ku jiite nga mu nekk ci moom mooy nit ku jiite te ñi nga jiite nga xam leen maanaam xam sa jamono comprendre sa jamono Sëñ Abdou Lahad daa defoon loolu mooy koo xam ni xam nga Sëñ Tuubaa doon wax ni bu jamono soppi ko
te nam soppi ko lu neex yàlla la na ngeen soppi ko ànd ak moom bu ngeen ko defut day jaar ci seen kaw jàll bu ngeen ko defut day jaar ci seen kaw jàll te bokk na sarti nekk mujaddid rek mooy nga xam caay nit ñi ak fan la toll. Cheikh Abdou Lahad daa xamoon lool xam nga nit ñi boo leen jiitee ba noppi xam leen li nga bëgg a dindi ci ak mbon dindi ko def ko day daal di yomb li nga bëgg a def li nga bëgg a saxal ko day daal di yomb. Cheikh Abdou Lahad nag ñi mu jiite da leen a xamoon xam seen mentalité xam li ñuy bëgg xam li ñuy bañ xam fi mu leen jaar dafa comprendre jamonoom dégg jamonoom loolu bokk na ci li ñuy tàmmu ci njiit. bari na ay président wala ñeneen ak ñeneen loo xam ne dañ koy def da ngay gis ne xam ni kii xamul mentalité ñi mu jiite xamul leen des naa comprendre dëgg-dëgg maanaam société bi mu jiite moom dund ko ca dëgg-dëgg. Cheikh Abdou Lahad société bi mu jiite woon maanaam da koo dund loolu mayoon na ko mu mën a dindi lu bëree bëri waaye mu mën a def lu bëree bëri maanaam ci ñoom. beneen bi nga xam ni ñaareel bi nga xam ni nekkoon Cheikh Abdou Lahad mooy kallima Cheikh Abdou Lahad mooy kàddoom maanaam discours Cheikh Abdou Lahad maanaam discours bi Cheikh Abdou Lahad dégg mu dégg jamonoom da ko mayoon bu defee discours ba noppi rek da ngay xam ni kii xam na li xew maanaam am na information ndax danaan wax naan man du ma wax lu ma leeru du ma wax lu ma xamut te li mu bëgg a wax day leer ci moom danaan wax maa koy waxal sama bopp maa koy tojal sama bopp ba bu ma fi jógee kenn du wax ni li la bëggoon a wax maanaam yooyu daa baax ci nit maanaam man discours Cheikh Abdou Lahad daa mënoon maanaam discours bu dara mu sànni xew jamono ji koy nit ñi aajowoo ci lay génne maanaam day génn di changé wax li mu bëgg a wax te lépp lu mën a xew ak situation bi lu mën a mel maanaam moom dëggu gi mu nekk rek te dinaa dikk ci dëgg bi maanaam du deñ ci moom nga xam ni discours bu dikkee du wax ba noppi nga naan Cheikh Abdou Lahad fii la far maanaam bu dee lu murid la day wax ak murid li mu war a wax ak ñoom bu dee lu jëm ci état la da leen wax dëgg gi ñu war a wax ak ñoom. wax ju ne ak kàddu bu ne da ngay gis ne da koy layal maanaam bu mosaan bëgg a wax dara danaan lii ak lii laa ci jublu Sëñ Tuubaa lii ak lii la ko waxoon maanaam day argumenté li mu bëgg a wax donte ñi muy waxal bu ko neexoon sax moo wax leen ko ndax wax na leen ko wax ndax moo leen jiite waaye teewul da leen bëgg a argumenté li mu wax fan la ko teg maanaam bu dee wootee leen di wala nangam day wax fi mu ko teg fépp lii la fi def ak lii kon lii ak lii ni ñoo ko war a def nga xam ne discours bi moom bu waxee ba noppi day xam jamono ji mu ko war a wax kañ la ko war a wax ñi mu ko war a waxal lan mooy seen niveau maanaam lan mooy seen mustawa ndax yoon tam dana wax ne na nga wax ak nit ñi kem ci seen xel toll moom loolu da ko bàyyi woon xel. loolu mën naa ci wax lu bëree bëri waaye mën na ma di ñetteel mooy ak dëggoom dëggu ko Cheikh Abdou Lahad daa dëggu woon ci wax dëggu ci jëf xam nga nit ki mën ngaa nekk nit ku dëggu nekk as saadix waaye nekk siddiix moo jafe maanaam nit ki mën ngaa nekk nit ku dëggu maanaam nit ku dëggu koo xam ne nit mën naa ñëw tey yi nga wax benn mbir xëy suba génnaat ci waaye moom daa fexe woon ba nekk nit koo xam nit ku dëggal la mooy li muy wax mooy li dëggu ci moom te moom la gëm te day fekk li tax mu mën a nekk wax ju dëggu mooy day fekk mu nekk lu mu xam ndax kii diglee ka tere sax dañ naan bokk na ci sarti diglee ka tere xaaliman bil munkari mooy li nga bëgg a aaye wala li nga bëgg a digle na fekk nga xam ko mooy Cheikh Abdou Lahad dama koy faral di wax lu bëree bëri ne nit ki lépp loo mën a nekk principe yoo mën a gëm ba nit ñi fekk si la ci principe yooyu bëgg la gëm la bu nit ñi tax mukk nga changé say principe bu nit ñi tax mukk li nga gëmoon ba koy wax nga bàyyi ko bëgg a téye saw nit wala bëgg a téye say soppe wala bëgg a am ay fans buum la tax a changé say principe mukk nekkal ci li nga nekkoon ndax li nga ba nga ciy nekk kenn ñëpp dañ laa faale ñëpp faale wuñ la woon loo xam ne nag ba nga ciy nekk ñëpp faale wuñ la woon nit ñi say principe bi nga gëm di ko défendre bañ gëm la ci
bëgg la ci sopp la ci ba dikk ànd ak yow loolu bu ko changé bëgg a téye nit ñi wala bëgg lu neex nit ba mu tax nga changé say principe nit day dëggu nekk ci li mu nekk rek bañ caa génn Sëñ Abdou Lahad foofu la nekkoon dafa nekkoon nit ku dëggu te li mu war a wax te muy dëgg xoolu ci ku ko ci mere wala ku ko ci bëgg li mu bëgg a wax bu leeree mu nekk dëgg da koy wax loolu bokk na ci li ñu sàkku ci njiit mooy njiit situation lu mu mën a mel na nga nekk nit ku dëggu gis nga njiit boo nekkee nit ku dëggu sa askan dañ lay wóolu loo wax ñu gëm ko waaye fi mu ne xoolal yi xew ci jamono ji njiit lu génn njiitum réew wala dara génn wax ba noppi nit ñi duñ ko gëm dañoo xamul ci yow ak dëggu maanaam da ngaa dëggu xamuñ ci yow dëggu ci wax xamuñ ci yow dëggu ci jëf loo wax tey suba nga génnaat ci say wax du méngoog say jëf Sëñ Abdou Lahad daan na wax naan koo xam ne ay maanaam defi tayam defi démbam daa ay waxam dafa ay waxi démbam dafa méngoog jëfi tayam wala jëfi démbam méngoog nag jëfi tayam boo jàppal kooku nit la waaye li ngay wax tey li ngay wax démb suba nga génnaat ci nit ñi duñ la jàpp duñ la respecté loo wax dañ ko kii loolu bokk na ci liñ mën a jàngate ci jikko si Abdou Lahad goo xam ne jiite woon na ko nit ñi mooy xam li mu bëgg a wax tey nekkul koo xam ne li muy wax ci suuf bokk na li muy wax ci kaw déedéet bokk na ci li ñu bëgg ci njiit mooy li ngay wax ci kaw nan loolu li ngay wax ci suuf waaye boo wéetoo kii ne ko man de lii ak lii ak lii boo gënee ci biir wax leneen duñ la jàppee ko dëggu day la yàlla maanaam tricher maanaam koo xam day tricher mooy li muy wax gëmm ko li muy wax ci suuf ak yu mel gëmm ko mooy li ñuy wax ni ñuy tudde ci jamono ji yu bëri yooyu xew ci jamono ji dañ koy liggéey ci suuf nangam ak nangam bokk na ci Abdou Lahad te danaa ci dikk sax ci mën naa ko bàyyi ba fi may waxee fi ni mu ànd woon ak état mën naa ko dikk ba foofu ma soo ko fee waxee bokk na ci ñeenteel bi nga xam ne mën nañ ko jàng ci Abdou Lahad mooy nit ku jub ci Abdou Lahad nit ku jub la woon te bokk na ci jikko yi ñu sàkku ci ku jiite moom mu nekk nit ku jub tey jubal mooy bu bëggee taxawal dara mooy génnal boppam kenn du ko waxal nit ñi li mu bëgg wax nit ñi ni mu ko bëggee xaalis bi ci dem nu mu toll ba noppi nag wax lan la ci def ñaata la yemul ci loolu de te moo na ko bañ a wax moo na ne lii laa soxla rek nit ñi def ko ndax nit ñi bëgg nañ ko gëm nañ ko te Sëñ Tuubaa lañ ko gëmee waaye teewut bëgg jàngal nit ñi nga xam ñoom seen dund gi lépp jàngale la day wax li mu bëgg ni mu ko bëggee lii ñaata lañ koy tabaxee ñaata laa ciy def te bu matee bu xaalis bi matee day génnaal ne leen xaalis bi mën na ba ëpp sàngam am na benn taale boo xam ne leen dina ko mottali kon jërë ngeen jëf moom benn discours boo xam ne loolu la ci wax ba mu yokk kii bi loolu la wax dane lii ak lii laa bëggoon lii am na duggoon naa ci sàngam nit ñi indi nañ fi nangam million la ma ci bëggoon sax ëpp na nangam leeral leen li mu wax ak ba noppi jub dem loolu lu ñu sàkku la ci njiit boo jiitee ay nit lu ñëpp moom lu ñëpp bokk nit ñi dañoo am droit di am information di xam liy xew loolu dina tax nit ñi jamono ju jot ngay communiquer ak ñoom même la daa fonkoon communication bëri xoolal ay discours am boo duggoon discours yu bëree ngay gis ak wax yu bëree xamoon nañ toll nañ ci jamono boo xam ne communiquer ak nit ñi dafa jot loolu bokk na ci lim niroog Sëñ Fallu mooy lu mu sànni xew daal ñu ñëw wax nam demee bokk na ci yooyu ba léegi mooy juróomeel bi mooy ni mu ànd woon ak état bi mooy ni mu ànd woon ak état bi te loolu fu mat a taxaw la mooy position day feeñ day leer maanaam kenn lu sikki sàkk naan Sëñ Abdou Lahad maanaam président bi wala lii xew na Sëñ Abdou Lahad ban position la ci am déedéet bi mu ànd ak Diouf bëgg ñu votel ko bi mu nattee li mu war a natt ci ay maxlum ay lu mu am ci nattuwaay yi wér ci saahir xam nga nit ko maa doon boo jiitee aw nit bokk na Sëñ Tuubaa jàngale ci biir nax ju mooy nit ñi nga leen di laabiire
boo gisee lu ko mën a jëriñ nga laabiré ko te yàlla tax. bokk na ci yittewoo mbiri nit ñi bu élection du doon wala dara nga xam ne nit ñi ni ñuy doxee ak seen dund social bi ak yu mel noonu nit ñi réew di jiitee da cee aju. kon nit ki bu fekkee ni si ne yu mel noonu am na nit ñi war leen a jiite te ñëpp di la déglu nga mën ngaa feeñal sa position mu leer naññi ndax xool fi njariñal nit ñi nekk nga ne leen nit ñi seen njariñ fii la nekk. njariñ la li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax bu fekkee ni si nii la nga yaakaaroon am na yàlla fay la sa yéene ak sa doxal maam set ak njub nekk ca. bu fekkee ni si nii nag loolu amul yàlla fay la sa yéene waaye aw nit boo leen jiitee sa position dafa war a feeñ jamono ju ne bu fekkee mate na ko wala bu fekkee laaj na ko. Cheikh Blat ba mu xasee ba mu jamonoom ba mu nekkee ba xam ni ki gën ci nit ñi mooy Abdou Diouf mii nii te sariya moom ak su maanaam diine yàlla bi ñu ko bindee fi njëriñal nit ñi nekk fa la sariya nekk fi njëriñal nit ñi nekk rek maanaam fi la yàlla nekk maanaam njëriñ nit ñi parce que sariya boo li ñu ko indi maqaasid di maanaam objectif bi mooy nit ñi am seen njëriñ ñi ñu mën a jot seen njëriñ ci dem mën a yombe mën a dund seen diine ñu mën leen a may jàmm kenn tul dara jafe-jafe du am. nit li nag nitu diine la boo nattee loolu ba xam ne fii la njëriñal nit ñi nekk nga wax ko loolu dara nekku ci te dafa war sax. Cheikh Abdoulaye ba mu xoolee ba xam ne fii la njëriñal nit ñi nekk dafa feeñal position wax murid ji ne leen kii def na fi lii ak lii ak lii ak lii ak lii kon yéen da ngeen ko jàppale. yemu ci loolu waaye dafa àgg ci li may wax ne alxaaidu ar-rabbaani la maanaam jiital nit ñi te yàlla la mooy bi mu limalee nit ñi ci wàllum politique li mu fi def ba noppi da ngeen sax na ngeen ko wooteel te ku ko wooteel war nga suñu du wax maanaam position bu dëgër ci njiit loolu am solo la ci njiit mooy nit ki sa position di feeñ tam leer ci ñi nga jiite ndax nit ñi bu sa position leer rek bëgg nañ la ak coofeel ak xam ci ak dëgg goo xam dañ ci ànd ak yow tey du ragal ci féeteem Cheikh Abdoulaye du ragal ci féeteem maanaam ngëm gi nekkoon ci moom ak force bi nekkoon ci moom lim bëgg wala lim fi mu far maanaam du ci ragal da koy wax ay génn lii laa bëgg waaye nag teewut lu mu ànd ak yow ak lum la waxal bu heure boo defee lu mu la war a def mu joxañ la déedéet amul te bu lay joxañ sax amul joxañ ci biir wala waxtaan yow ci biir day génn joxañ la fi xewoon ci rajo Sénégal nan noon def murid ji ak yu mel noonu ñëpp dégg nañ ko bi mu génnee dafa wax ji ñaar dafa delloo nit ñi ci yàlla nee na ñun sax àdduna indi ñu fi waaye nag li ñu fi ñàkk àdduna li ñu fi ñàkk indi ñun ay murid lañ ay sénégalais lañ rajo bi nag bu fekkee dafa nekk rajo boo xam ni sénégalais yi moomuñ ko wala du rajo sénégalais nañ ñu ko teel a wax ñu yemale ko ba nekk Mali bu fekkee nag sénégalais la rajo bi sénégalais la te ñun jàppuñu ay sénégalais kon ñun nañ ko bàyyi wax si Abdou Khadir ne ko lépp looy defar ci wàllum yéene ji ak yu mel noonu nañ ko jàllale bind ko ay lettre jàllale ko ci taalibe yi ñu aw ci yoon wi suñu bàyyi jaaroon ñoom wax ministre bi ne ko ndegam ministre bi moom na ko neexal yu mel noonu mooy dem ci rajo bi ñun bu suñoo nekk nga xam ne li muy ànd ak ñoom bu heure joxoñ defee wala ñun jiite ñu bëgg leen a toroxal wala ñu bëgg leen a fonto wala ñu bëgg leen a ñàkkal fayda mu taxaw nag nekk défenseur bi nga xam ne mooy nekk seen kanam di leen sàmm gu wér noonu la ànde woon ak ñoom tey du taaga ne da ngay dëkk mu wax ak yow ci suuf déedéet li may wax ak yow da koy wax ci kaw ñëpp dégg ko boo dee génn maanaam dem seeti leen ak yu mel noonu ñëpp mu def kon xam naa temps baa ngi dem waaye noonu la meloon ni ci diisoog nit ñi mooy njiit loo xam ne xelum boppam nag doyu ko woon Cheikh Abdoulaye ku yàlla defaloon xel mu rafet la te jub ndax loolu Sëñ Tuubaa ko defoon ci moom waaye teewut danaa jëfandikoo saa yi si ndax suñu borom ku ne xam ne ni lim daan bëggoon def la yonent bi da ko daan wax yu waaye teewut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan diisoo da ko waxoon ne ko wa saawirhum fil amri fa iza azamta fatawakkal ala Allah da ngay diisoo ak ñoom. Cheikh Abdoulaye nee nañ dégg naa ci benn sëtam moom Sëñ Abdul Ahad Mbàkke moom suñ am waxtaan na fi dem ba bu yàggul waxtaan mu am solo Cheikh Abdoulaye bi ci biir waxtaan mi ngi fi naan Cheikh Abdoulaye amoon na juróom benn fukki conseil maanaam juróom benn fukki nit ñoo xam Cheikh Abdoulaye da leen laaj xalaat
lépp lu mu war a def nga xam ne lépp lu am bala moo wax wala bala moo yëkkati benn kàddu dina wër ñooñu ñëpp nga xam ne si ndam at nettali na ko naan danaa njëkk-jékki fëgg guddi mu fëgg ko laaj ko lan moo xew guddi mu fëgg ko laaj ko lan moo xew noonu la ko daan defee ñeneen ñu ñoom nangam ak nangam day loo lan moo ci sa xalaat noonu la daan def di diisoog ñëpp boole koog nag maanaam xeebutoon kenn xeebutoon xalaatu kenn lépp lu am dégg naa ci suñu Moussa Abdou Khadir mu ne am na benn bisu mu am lu muy natt jumaa ji mu wax si Moussa Abdou Khadir ne ko demal nga yëgal ko seen Abdou Khadir ne ko na ngay def dara ci jumaa ji na nga ci natt nangam ak nangam ndax bëgguma nit ñi dem di ko wax te yëg ko te nit mën na fay jaar gis ñu natt rek mu ne ma seen Abdou Khadir am na lu ñuy natt ci jumaa ji nga xam nga daan bëgg ñi mu jiite ak ñi war a am information ci mbir mi ñu xam ko ñu yëg ko mën naa jël décision def dara waaye teewul bala moo wax wala bala moo def yëkkati benn baat mooy ki jiite doomu Sëñ Tuubaa la xam na kumba xam na saahir xam baatin waaye teewul muy jëfandikoo asbaab yi di diisoo nit ñi dina laaj xalaat te mu dellu ci dëgg jotee mu dellu bu waree changé ci position maanaam mu changé ko daan diisoo ñëpp loolu daan boole sax di wax naan man su ma juumee mbooloo juum waaw day jàngale ndegam su ma juumee mbooloom juum nag du ma def dara te mbooloom ñu yëguñ ko Cheikh Abdoulaye daan na xëy wax dara ñu jàpp ni Cheikh Abdoulaye da ko xam bañ wala dara fekk dafa daan diisoo ak nit ñi maanaam nit ñi def dara sax wala nit ñi toog ci mbooloo mi mën naa am kenn ku ne ci guddi ñëw na sëgal diisoo yow ba noppi xëy sa di waxtaan ak yow moo tax bu ma saana wax ba noppi rek nga ne gonga da nga xam kii li mu wax nii lu jub la bokk na ci mooy juróom-ñaareel mooy ab ñàmbaareem nit ku jàmbaar la mën naa cee dugal it maanaam dafa jàmbaare woon wala ko sawar xam nga sëñ bi am na Cheikh Abdoulaye boo gisee buy wax bu toogee di wax ni muy def boo gisoo ni muy yëkkatee loxo bi ak boo amee seetlu dëgg-dëgg boo gisee jëmm ji di nga xam ni kii ak force bu rëy mi ngi ci moom boo xam ne jàpp naa ni xaal boobu mooy force bi nekkoon Sëñ Tuubaa mooy nit ku laa biir waaye boo ko gisee muy wax ni da nga ko ragal da nga yaakaar ni gaynde mooy maanaam moo toog force bu rëy bu nekkoon ci moom maanaam bu bëggee def dara wala mu joxe nit su waxee li muy wax ba noppi yow doo ko ñemee tontu ndax am na force ngëm bu nekkoon ci moom boo xam ne ni koy kii di nettalee kitaabu Shifaa di wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na force bu nekkoon ci moom boo xam ne bu musaana wax di yéefar te am na force bu naa nekk ci moom mën naa wax yow ba noppi te doo ko ñemee tontu mën naa wax yow ba noppi te boo noppi yow da ngay lox Cheikh Abdoulaye force boobu moo nekkoon ci moom nga xam ne bu musaana toog di wax nii rek da ngay seetlu ni kii am na ngëm bu dëgër maanaam bu nekk ci moom tey mu nekk nit ku sawar mooy nit ku jiite nit ba noppi am jotug ñi mu jiite loolu lu am solo ci njiit bi muy jël xilaafa gi juróom fukki at la am rek waaye teewut daa amoon jotug ñi mu jiite seen jot dafa amoon seen jot di yëg li xew boo gisee muy dox nii mën naa bon loxo yi di dox bu gaaw fépp fu mu war a dem mu jug dem fa lépp lu mu war a xam maanaam mu xam ko da ngay gis am na discours yoo xam ne bu ko mosaan di wax sax da ngay dégg mu naan ginnaaw bi ma defee lii rek wax naa ko léegi mënumaa wax lu ma xamut mënumaa wax lu ma defee lépp lu may defee day fekk ma xam ko mooy koo xam njiit loo xam dafa am jotug ñu jiite nekkutum ci yeneen mbir ba du xam li xew ñi mu jiite dafa am seenu jot di ittewoo seen mbir am na benn discours boo xam ne bi mu koy wax dane li ma fi jot ci ay lettre ëpp na téeméeri yëpp laa liir maanaam téeméeri lettre seen bi nga liir yëpp mu ne tey lettre yëpp li muy wax mooy yittey nit ñi lay wax damaa liir yëpp kooku am na jotug ñu jiite waaye xam na lim jiite waaye xam na li muy représenté xam na it responsabilité bi nekk ci njiit ak li ko ak sàmm ak nit kii sàmm ak la muy sàmm ak la ko te mën a fekk nag yàlla nee na ñi sàmm naa leen laaj waaye ña doon sàmm it ñi dinaa laaj ñi sàmm ak ñan doon sàmm ñi sàmm lan doon sàmm ak ñi sàmm lan ak ñi sàmm it ku xamoon loolu la te loolu it maanaam firndeel na ko. mu xaafis gi wax naa ci lu bëree bëri loolu ma ci jaaraat ni mu sàmmi woon dëkk bi ci lépp luñ fiy tere maanaam dimbal fi
jëmmal fi njàngaleem Sëñ Tuubaa ba lépp lu ñu aayee ci dëkk bi rek maanaam mu fexe ba dindi ko fi loolu mooy mu xaafis gi lépp lu ñu yokk it maanaam mu yokk ko juróom-ñetteel mooy àndoon ak nit ñu baax ñi fii dama fi gis njiit ci côté bu ne njiit goo xam ni ragal ku ko critiquer xam nga dañuy wax ni lépp loo jiite ci àdduna wala say mbir bopp wala say mbiri bopp rek say mbiri bopp yow bu fekkee da ngaa ragal wala say mbir bopp rek bu fekkee yow da ngaa ragal ku la critiquer bu fekkee da ngaa ragal ku la critiquer doo mën a taxawal dara ci àdduna ndax loo dugg rek xam nga daan la wax naa nit ki lépp lu mu bëgg a def am na lay wu ko ciy génne loolu suñu daam at nettali na ko ci seede yi mu doon seede ci moom ne ko nit ki nag faaw nga am dogu am fulla boo amul fulla nit ñi ne jaar sa kaw jàll ndax lépp loo bëgg a def wala loo war a def am na lay woo xam ne boo ko tegee mën na la caa génne moom nag dafa fexoon ba ragalul ko critiquer waaye nag ñime lool laaj xalaat boo lay dellu ginnaaw mu dellu ginnaaw décision yi bi mu jël boo ko ci doon wax lu gën a ñaaw wala ñu bëri anuñ ci moom bu dee lu dëgg ci moom la moo war a dem day dem nit dañoo sàkku ci moom mu amul takku mooy boo diisoo li nga war a diisoo ba noppi li nga war a def ku ca xaar kenn doxal jëm ci kanam jiitu ba yàggee ñëpp dañ lay fekk si bu ragal nit wërta ragal ku koy critiquer wax naa sama xalaat ba noppi nit ñi critiquer nañ ma génn naa ci ragal naa nit ñi déedéet nit da ngay dëggu ci li nga nekk tey ñi may wax sa xalaat ñi may discuter ñi may argumenté waaye bu ragal maanaam ragal nit ñi wala ragal ku la mere wala ragal ku la bañ wala ragal ñàkk wërsëg bu mu tee nga wax sa xalaat da ngay wax sa xalaat nit ñi daa war a am liberté ci lépp surtout bu nekkee yenn façon nit nga xam nit ñi dañ koy déglu ak yu mel noonu ñi mel ragal nit ki wala dara bu mu tee ngay feeñal sa position si am laat noonu la meloon ñi ko bëriwaa nañ nit yoo xam ne nañ jël teg leen ci seen kanam ni ma ko waxee léegi ñu ànd ak ñoom bañ ku leen xas ne nga gis koo xam day jël ñi gën a ñaaw làmmiñ bañ ko wax dara tax mu jël koo ko teg ko ci kanamam bëri na fii jiiti réew dañ koy def mais ñi jiit wàllum diine dañ koy def jël ñi gën a ñaaw làmmiñ def leen xarit jël ñi nga xam tekkuñ dara nga teg leen sa kanam ngir bañ ko la wax dara rek wala ngir bëgg ku lay tàgg Cheikh Abdou Lahad dafa jëloon ñi gën a am maanaa ndaw yi am xam-xam mu teg leen ci kanamam defal ab génération ñen ñoo nekkoon ci wetam sëñ Modou Mamoune Niang borom xam-xam la sëñ Moussa Bassirou te dëggu nga ak am maanaa nga sëñ Moustapha Saliou ci Abdourahmane bokkoon na ci ñi gënoon a xeej te moom wax na ko ci ay wayam sëñ Sam Mbaye daan ko woon di gisoo moom xam na ni ñii nii génération yii nii ak seen laat son ak ñeneen ñoo xam ni da leen a jëloon teg leen ci wetam ñii mu leen di bindloo ñii muy gisoo ak ñoom ñii muy lëlu ak ñoom di leen wan ay mbind Sëñ Tuubaa danaa ko wax ku bañ a ko nangu suñu Sam Mbaye ni mu mel ci yoonu murid Cheikh Abdou Lahad liggéey na ci lu bëri ndax Cheikh Abdou Lahad daan na tëjoog moom di ko wan mbind Sëñ Tuubaa mbind biir ndax gis na ni am na génération bu fi nekk boo xam ni jàng nañ jub nañ noonu bu leen teelu te récupéré teg leen ci kanamam ëllëg mën nañoo jaar yenn yoon noonu da leen a teel a récupéré teg leen ci kanamam di diisoo ak ñoom di leen jox leen ay responsabilité si Modou Mamoune Niang bi muy taxaw bibliothèque bi moom la yebal Égypte mu dem jël ko fa ay téere ak yeneen nga xam dafa jëloon ndaw ñi jiital leen ci lépp ñi jiital ñu teg ci wetam kenn mënu leen a ger jàng nañ dañ nañ ak réer lépp lu ñuy wax day fekk mu nekk lu ñu xam ci diine xam àdduna kenn mënut a jaar ci seen kaw jàll duñ taxaw ci benn buntu di fa def lu ñàkk fayda dugguñ maanaam àdduna yitteel leen jàng jub baax def te yàlla tax moo leen tax a jub doo leen dégg ci lenn loolu doxalin la wuñ war a roy ci Abdou Lahad wax naa léegi takkoon bi mooy juróom-ñeenteel bi jëluma ci digg fukkeel bi mooy lu jëm ci wàllum ngëm gi nekkoon ci moom ak force bi nekkoon ci moom gëm Sëñ Tuubaa gi nekkoon ci moom ba lépp lu mu daan def ngëm gi moo jiitu ca kanam ak ngëm gi ak force bi tax na dara daawu ko réer kon lii lenn la rek ci li ñu war a mën a jàngate ci dundug Cheikh Abdou Lahad ñu war ko mën a roy
moo tax boo gisee waxtaan da nga gis ni toujours damay dugg ci fii génn ci fii mu mel ne lu nosuwut waaye boo xool li ko waral mooy seblaat mu moo ko solo mu jàpp ko jikko joo ko solo mu jàpp ko te jikko yëpp war nañ ko mën a roy war nañ ko mën a waxtaane ngir ñu roy ko moo tax benn bu ci nit tànn def ko ci sa kanam mën na laa jëriñ àdduna ak àllaaxira kon ñu war a mën a delluwaat ci ñii jàngal ko xale yi di waxtaane nit ñi di leen ko waxtaaneel fexe ba xale yi di roy ñii waaye xale yi léegi ay film lañuy seetaan ci télé yi nii xale bu ndaw boo xam ne ngay gis demagul fenn ci àdduna muy waxtaane ay mbëggeel commencé dund yoo xam ne nga gis ci moom ay xalaat yoo xam ne doy na waar te loolu waaye jur yi ñoo war a fexe ba ñii ñuy waxtaane ñu jàngal ko xale yi fexe ba xale yi roy ñii fexe ba bañ a gedd xale yi di waxtaan ak ñoom buñ bëggee ñu nekk ñoo xam ne ñu ngi am ci ñoom yaakaar ëllëg la ndax fii loo ko gis xale yi ñoo koy mujjee ni xale yi tey mel ëllëg noonu lay réew mi mel noonu la yoonu mel kon lu ñu war a mën a bàyyi xel la asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. lu nekk nale di ñëw moo jara woon nit naa ko séenal ma nga nale waaye mi ngi nii ma desu ko wax mukk ko ami bët te ko amuti bët yi jafe wax ndax du gis ngeen baal ma nag ma waxtaan ak sama bokk tey حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات